di ñaawlu li nga xam ne am na tey préfecture que ne vraiment rafetul ay nit ñoo xam ne dañu ñëw pour yàq mbind mi nga xam ne nit ñi ñu ngi koy bindu muy ñi nga xam ne ñoo fa nekkaloon Sonko mën naa ni sax 2 personnes lañ kenn ki ma ci xam nga mooy xale bi ñu tuumaaloon ne moo lakkoon tribunal ba jàppoon ko vraiment moo doon indi scandale yi foofu di jote ak ay xale yi nga xam ne ay xale yu nekk kër Dame Diop lañ yàlla dogal na bi jote bi amee ñu préfet def na li mu war a def mooy génn na nit ñi arrêté na lépp vraiment ñu ngi rafetlu taxawaayam may rafetlu aussi Ndiassé bi nekk kër Moustapha Guèye Ndiassé vraiment wax na wax bu rafet parce que nit la nit moom toujours bu fekkee problème dafa am nu mu ciy duggee il a très bien parlé devant moi le reste nag mooy xale bi nga xam ne moo doon jotee booy Sonko par la suite waa kër Moustapha Guèye dañ ko wër pour bëgg ko dóor di dekkoon na ci kawam ma dugal ko sa moto waa kër Moustapha Guèye yëpp génn ak seen ay xeer ak seen ay coow topp ko pour xeex ak moom ma rawale ko yóbbu ko kër Cheikh mu ñibbi man nag jàpp naa ne loolu rafetlu ma ko ci waa kër Moustapha Guèye du ñëpp ñoo ko def nag mais bu ñëpp déggaloon Ndiassé ak Boy Fall bu kër Cheikh yaakaar naa loolu du am ñoom gis naa ne ñoom coow li doon nañ ko fay mais ñenn ci waa kër Moustapha Guèye yi dam nañ sax ñoom ne dagal nañ ma saaga dal ci engagement mais xam nga man mag laa yooyu c'est pas un problème parce que du ma seetaan bañ ko rawale histoire am fa gën a yow gën a am problème gën a yokk histoire bi vraiment maa ngi jërëjëfal ñëpp nag di ñaawlu lii